Babacar Ndiaye loxo si gawaay ana seen monsieur le maire Babacar ñëw na Babacar ñëw na Babacar ñëw na
lii moom faaw dafa bëri. ci kaw loolu nag lii ñu def tey daf di benn soirée sportive donc initiative bi ñu ngi koy tuddee feu de joie. feu de joie nag ironie la ni koy tubaab bi di wooyee safara ak mbégte xam nga safara ak mbégte moom ànduñu waaye ironie la boo xam ni safara saa ngi jolli waaye ambiance bi la ñu dund mu nekk loo xam ni dañ ko daan gis ci gox goxaar yi waaye APR ànd ñu Pastef liggéey am mission d'innover et d'œuvrer plus loolu moo waral ñu jël initiative bi indi ko ci biir commune de Goudiama waaye ci kaw loolu objectif bi mooy lu jafe am mooy réunir les acteurs du foot au niveau de la commune de Notto Goudiama waaye li objectif bi dëgg mooy message u fair play cohabitation am ci biir njiiti sport yi ndax lii daawul am mu nekk lu historique loo xam ni football dafa war a boole waaye warul xajale loolu mooy vocation bi waaye ci kaw loolu le président Babacar daf ni du yam ci loolu raison pour laquelle moo ni ASC bu participer yëpp dina leen jox équipement sportif ASC bu nekk dina am 2 ballons waaye aussi dina am 2 heures de dossard waaye tamit da si teg benn enveloppe bu doon jàppale ko ASC yi enveloppe bi nag surprise la bokkoon ci programme bi waaye gis nañ ni nawetaan bu mosaan a am ASC bu nekk day soxla ndimbal boobu raison pour laquelle mu ni enveloppe boobu daf ko ci boole ngir jàppale wal ASC yëpp kon mu nekk bés boo xam ni bu ñuy mën a lim li ñu ko organisé bu doon capitaliser fonds yi day dem autour de 3 millions yoo xam ni daf koo yëkkati ngir jàppale ko ASC yi nga xam ne dañuy participer ci zone 1B bu Notto Goudiama kon sans plus tarder bala ñuy dugg ci remise des prix yi Esprit mu ngi fi ku ne xam na Esprit Big You Esprit de rappeur bu mag Big Du aussi mu ngi fi waaye waa club taekwondo aussi parce que sport la ñuy def. Now I don't know how to die like well.
di gërëm bu baax bépp président ASC bu fi teew wala nga yebal sa ndaw di njëkkee nag gërëm comité d'organisation bi nga xamante ni ñoo fi dajale mbooloo mi yëpp muy comité cérémonie APL Abdou Babou jiite ko kon Abdou Babou yaa ngi ñi nga àndaloon liggéey bi yëpp ñu ngi leen di féliciter di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi ngeen am amal nii bu loolu yëpp weesoo itam ñu gërëm bu baax tout le mouvement APL ànd Pastef fa liggéey ngeen xam ne ci seeni xalaat ci la lii taxawee nekkul ni benn am na lu muy liiwee rek day yàq say dañu wootee réunion ni ban taxawaay lañ mën a am par rapport ak les jeunes mooy nawetaan yi nga xam ne mu ngi waaj a ñëw ku ne gis na ne daaw borom moto yi dégg naa leen laay jeg dégg naa leen jërë ngeen jëf ku ne xam na ni daaw bi ñu duggee ci nawetaan yi tuuti rek problème yu bëri daf fi amoon mu fay rappelé na ko ba ñu jàpp ci ay xale yu dëkk ci dëkk bi te ñun ñëpp ay mbokki neen lañ yàlla dogal mu fekkoon ma Espagne bi ma ñëwee itam mooy wuti pexe dem rencontrer le juge yàlla dimbali ma tamit ñu jël avocat ba yàlla dimbali ñu woyofal ko ba ñëpp dellu ci seenu njaboot yëf yi sedd si jàmm. waaw Idi Fall nee na moom kenn ngi noonu gis naa la Idi jërëjëf. ñoo xam ne nag foo mënul ñàkk wax ndaw wax foo waaye nag dañoo war a gën di amal njëriñ askan bi ñu ne nag nañ woote lu mel nii feu de joie feu de joie Modou Faye leeral na ko sànq dañuy àndandoo foo kaf ree wan ni lii ñu jëm jongante la ku ci ne da ngay ñëw ni sa dëkk ngay xeexal ku ci ne ni sa koñ ngay xeexal waaye bu jeexee jeex na maanaam 11 contre 11 lay doon. Ça sera 22 personnes qui courent après un ballon kon du affaire askan wi ku ci ne di xuloo nga xeex mën nañu commentaire nag kumbal neexal et tout waaye bu jeexee rek jeex na ku ci ne dellu jiite yi ñu bokk àndee bokk bàyyi ku nekk ci bitit mënul paas kenn ku nekk ci biir ba mu dugal xeex ci bitit mënul tax yëf yi sotti kon ñu xam ne li waral ñu woote lii mooy ñu préparer askan wi xam ni bokk gi rafet na ba pare dëkk gi rafet na ba pare bu kenn andi leen ni problème ñun ñëpp ñu doon benn dem fooy ki gañe jàmm ni ñooy incha allah loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ leen di soññee. mouvement APL nag daa nekk mouvement boo xam ni day politique am gis-gis ci commune bi di ko wax ànd ko ak ay ndaw ay mag ay góor ak i jigéen andi ay solution yoo xam ni mosu fi am ku ne xam na ni ñun bi ñu ñëwee dañu ne ñun bu ñu yàlla dénkee mairie Notto Gouye Diama ñoog ñi ñu àndal bu soobee suñu borom dañuy fexe ba yéen di ngeen di am pelouse synthétique di ci fubale te at bi njëkk lañ wax ni moom lañ koy def incha allah. loolu nag bi ñu ko waxee ku ne xam na ni kilifa gi fi nekk jamono jii dafa rëy moog ñi mu àndal bi mu xalaatee ni lee moo gën a yomb te moo gën a baax te moo ëppal gi nga xamante ni da ngay fubal wala ngay seetaan fubal njëriñ dani naa fi teg lee dem def ji tribune boo xamante ni xaj na boo yéegee ci kaw sax poussière ba di def fekk ma jàpp ni solution bi gënoon a gaaw mooy defoon def pelouse synthétique te loolu bu doon ne ñun lii la yàlla seede na ni même pas 2 mois ñu defal leen pelouse boo xam ne fubal bu rafet ngeen fii gis ñu ne tamit loolu ba mu ko dalee wax yàgg na ñu ne itam bu ñu fi yàlla tegee incha allah dañuy fexe ba guddi la ñuy fubal ba nga xamante ni kii dem tool day dem toolam kii nga xamante ni day def commerce mu def commerce am kii def leneen bu guddee ñun ñu dem fubali ku gañe du ñu déranger kenn ndax réew yi ëpp si àdduna bi noonu la ñuy def yaakaar naa ku si ne si yéen gis na ni Ligue des champions guddi lañ koy fubal daanaka su ngeen di xool. yenn championnat yi ci bitim réew noonu lay demee kon ñun war a gëm suñ bopp jàpp ni ci wàllum ndaw ñi lu ne dañ koo war a def li ko standard internationaux yi di defee kon loolu lu ñuy teg ci seen loxo la. man itam mu am gis-gis ne war naa ginnaaw bi yàlla dogalee ma nekkoon président ASC ndax tamit waaw ma woon ci terrain bi xaj na ndax bi nit ñi di jàng football wala ci xarañ ci football man peut-être maa ngi woon ci beneen façon jàng waaye bi ma yàlla andee boole maag askan wi ñu dénk ma ASC jël naa fa ay coupe te loolu capacité managériale bu rëy ngay am pour mën a jël coupe ci ginnaaw buñ la dénkee ba ASC kuy tañax-tañaxee du jël coupe biñ ma dénkee Médine ba ni ko Modou Faye waxee sànq yàlla dogal
ñu dem ba ma dugg ci politique askan wi ñi si ëpp daan ni nag damaa war a yemale ñëpp kon ci lañ ne naa génnaat ci présidence su ASC Médine yemale doomu commune bi yëpp loolu mooy lii ñu fi dajeel preuve la ci. kon tey Babacar bi ngeen di gis mooy Babacar bi dëkk Médina juddoo Guy gi bàyyam dëkk Arafat muy liggéeyee Ascom jaxasoog waa dëkk bi yëpp séq ak waa Njarafet ak ñëpp mooy Babacar bi nga xamante ne nag xàmmeewul ci dëkk Dagga ak ci dëkk Kër Malal ñëpp la yemale. kon ñun lépp lu ñuy def ñëpp doomi commune bi yëpp lañ si yemale moo waral ñu andil leen fi lii ngeen fi gis kon ngeen xam ne doomu commune Notto Gouye Diama la waaye nag am naa dëkk ndax Notto laa juddoo fi laa yaroo fi laa jànge fi laay liggéeyee itam te dama fier nag ci doon doomu Notto Gouye Diama tuxuwuma sancaanuma fii laa nekk di leen défendre guddi di leen défendre suba di leen défendre dañoo bokk si ñi nga xam ne dañ naan guddi Notto lu mu guddi fu ñu mën di dem moo xam Europe fu mu mën di doon Notto rek kon ñu ngi dénkaat suñu bopp tund Notto Gouye Diama di dénkaat suñu bopp fii nga xam ne moom lañ am di ko sagoo politique bi ñu dugg nag bu ñu amul woon seen kàddu du ñu ci dugg laata ñu cee egg fii nga xam nga ne ngay politique xëy si ñetti fan nga woo nit ñi ñëpp ñu ñëw daje fi surtout les jeunes daa fekk nga jëflante ak ñoom jëflante bu rafet kon ñu ngi leen di dénkaat suñu bopp waa dëkk bi di dénkaat suñu bopp waa tund wi waa commune bi yëpp di leen wax ne lii ñu bëgg lii ngeen bëgg yal nañu ko yàlla jox muy commune bu émergente muy commune bu développé ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp yàlla def fi koom wërsëg am fi dëkk bi jëm kanam incha allah commune bi yëpp émergé développé incha allah ndaw ñi gis ci seen bopp man de dinaa leen liggéeyal ci kàttanu suñu borom te bu ma leen ko waxee war ngeen koo mën a gëm waaw bu ma leen nee dinaa leen liggéeyal bay boo ngeen gëm ko ndax yaakaar naa fi ma jotagum jaar koog baykat yi jaar koog commerçant yi yaakaar naa ni du leer nañ la ndax ab dëkk boo fa dëkkee bu ñu bayee ba ñoral ñëw ne la teel ñu sunu alal bu ñu soxlaa jiw ni la yow lañ ko yaakaare bu ñu soxlaa engrais ni ci yow lañ ko yaakaare bu ñu bëggee jaay ni ci yow lañ ko yaakaare yaakaar naa confiance bu ñu weesu loolu kon nag li ngeen ñu jàppale ba ñu egg fii ñu ngi leen di tàllalaat suñu loxo ne leen ngeen gën ñu jàppale ci kattanu suñu borom dina leen liggéeyal seen dëkk liggéeyal leen seen commune jeunesse bi gis ci seen bopp fàtte ak ci seen bopp incha allahu rabbi loolu moo doonoon message waa di gërëm nag ñëpp ñi fi teew di gërëm Saalum yi di gërëm ñi xam ne ñu ngi ci marché bi di gërëm ne di leen xamal ne daal man Babacar bàyyee naa leen sama bopp ndaw laa bokk ci yéen ñu bëri fii samay morom lañ te fii yaakaar naa jotaayu ndaw ñi la kon war na mën a waxtaane lépp amul protocole suñu diggante nan àndandoo lépp góorgóorlu liggéey commune Notto Gouye Diama di beral bu baax nag nuyoo benn kawas Notto ndax dafa def lu am solo ci li nga xam ne moo médiatiser programme bi ñu def kon benn kawas suñu xol sedd na buy ci yow ñu ngi lay sant di la gërëm di gërëmaat bu baax ASC yi fi teew yëpp ngeen xam ne man dama leen bëgg a jàppale te incha allah lii dañ koo commencé rek Modou Faye wax na dinañ leen jox kenn ku si nekk ñaari paire de sacs pour ngeen koy entraîné bal yi ay bal compétition la ku si nekk dinañ la jox ñaari bal waaye dinañ ko boole ak enveloppe bu 50 000 ngeen démarré ko nawetaan yi maa ngi sant